الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما يا أئمة الشيخ اهدري لنا بأصل المقدري ولتعطفي بنصرة تأتلنا بالصبر ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ba tey ñu ngi ñëwaat ci suñu darsu weeru koor ci ruhul adab mu nekk suñu ñetteelu darsu ñi ngi yemoon ci fi Baay radiyallahu anhu di waxee ne na nga sàkku yarkat boo xam ne ku deñ kumpa lay doon ku laa biir nekk ku mat ci xam yàlla nekk imaam nekk koo xam ne maanaam bu baax la mu ne boo amee ku mel noonu mu ne bul wuteeg moom moo tax mu ne wallu murabbiyan xabiran naasihan kaamilan irfaani imaaman saalihan maliku nafsaka bu waawaa falaa tudabbiri wa kun kamaytin dawaaman toxbiru wala tuxaalifuhu walaw baana fasaadu raxyi fa kun dawaaman saati sax Baay radiyallahu anhu mu ne na nga sàkku yarkat boo xam ne bu dañ kumpa la naasihan nekk koo xam ne ku laa biir la tey laaye biir kaamilan irfaani nekk koo xam ne ku mat ci xam yàlla lay doon imaaman nekk di njiit saalihan nekk ku baax mu ne boo gisee ku mel noonu malik wa nafsaka moomale ko sa bopp su boobaa nag falaa tudabbiri bu raxmatoy settantalu ci moom wa kun ka mayit na nga mel ni niw xam nga ni niw buñ ko sang doo xam ne fii tooyut mu ne niw buñ koy sang bu yëngatu xamal ne bakkan ba deexagut bu ju mu ne dóoral mu dem dóoral mu dawlaat ca toole dawaa man tusur tox biru mu lay xamal yow daal melal ni niw rek waxoon naa leen démb xanda xudar ga ak Moussa jot ma cay jaaraat mu ngi ci li ngeen alsira woon démb mu ne wala tuxaalifu bul wute moom walaw baana donte feeñal na fasaadu ran yàqu gis loo xam ne daf koo def ñu naan ah waa sëriñ bi moom lim def moom fokk na nga nekk rek dawaa man toujours saa di roy ci man toujours rek na ngay ànd ak moom di roy ci moom lu tax loolu lu tax bon mu ne faqatta on li seeqi njuumteeg sëriñ bi ak xawam moo gën a jub wa al yaquta moo gën a yàlla minal muridi ci taalibe bi inde man xaqala ci ñaam xel de maanaam njuumteeg sëriñ bi moo gën a jub moo gën a yàlla ci maanaam ci taalibe bi inde man xaqala ci ñi nga xam ne dañoo am xel xam nga benn waaye dafa ñëw wax taalibe bi ne ko dama bëgg nga andil ma sa bopp baay daggal ma sa bopp baay nga andil ma ko bi mu ko waxee taalibe bi dëggu lool dal di jël paakam rek dal di waaxu dem ci néeg yaayam fekk fa góor gi rek dal di ko rendi dagga bopp bi ñoo andil sëriñ bi bi mu ko andilee sëriñ bi xaar ba ba set mu ne ko demal nga seeti sa papam mu seeti papam fekkaat fa papam mu woon ko bopp bi ne ko kii du doon sa papa waaye dafa daan wuruc sa yaay dafa daan wuruc sa papa ci kër gi xam nga kooka damal dagg sa bopp papa njuumte la maanaam saahir bi dafa boo ko gisee dafa xaw a doy war waaye xam na moom la taxoon mu wax ko loolu gis na ne ba mu ko defee lam ci defee mooy noona baayam bu daan sàcc ci baayam moom la dagg boppam andi ko moo tax mu ne wala tattafit bul gestu li xayrihi keneen boo bëggee jëriñu ci sëriñ bi doo gestu keneen ku sëriñ bi tariqa bii ñu nekk sax daf la aaye ne la boo bokk na ci ñett yi nga xam ne ku ko def moom da ngay dagg mooy lan siyaare ji wali wuduli tijaan moo xam muy dund wala mu dee ku ko def rek Seexu Tijaan mën a dagg na la ndax ku mën a doon mën a tuta def mën a tuta xam lu ëpp moom li Seexu Tijaan am ndax Seexu Tijaan directement ci Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ci la jëlee maamam la rasulullah moo ko jox
bon li mu xam keneen mënul la koy jox bon bu ci keneen dugalee dara rek da koy yàq moo tax mu ne bul gestu keneen fil aalami ci alam bi wakkun na nga nekk kama law kunta doona alamin comme keneen nekk na nga ko def moom sëriñ bi mel ni keneen dafee nekkul ci àdduna bi yow moom rek nga gis wax naa la misaal naa la démb na la bu fekkee ne maanaam soxna si dafay sëy gàddu peñam gàddu peñam fu mu dem mu gis yor dépasse mu ni ko xool na ko yow lu la sa jëkkër jox dépasse lu la sa jëkkër jox dépasse bu yàggee mën naa dem ba dafay xeeb jëkkëram te dépasse ab jàmburum du ko suural dépasse ab jëkkëram rek moo ko mën a suural su ko defee mu ne bon na nga mel ni kenn nekkul ci xaalam bi kurul sa sëriñ mu ne fa lay salil muridi dit muy ñeyal taalibe bi xayru saawaali kurut ci méngoot te muy waliwi te muy Cheikhu Tidiane maa rasul yi ànd ak yonent bi sama mawlaaw topp borom bi yow daal sa ménguwaay mooy Cheikhu Tidiane ak yonent yàlla Muhammad ak borom bi tabaraka wa taala ndax buum ak Cheikhu Tidiane gi ko ci jàpp rek ci yonent bi dalay yóbbu buum ak yonent bi ko ci jàpp rek maanaam ci Cheikhu Tidiane ci yàlla la lay yóbbu tabaraka wa taala buum goo xam ne nag directement la lay yóbbu su ko defee bon amul keneen koo war a mën a xool parce que amul benn buum bu la mën a yóbbu foofu buumam kon buum gi nga xam ne moo lay yóbbu ci yonent yàlla Muhammad te loo xamul lu gën lool kon boo jàppee beneen buum da ngay wàcc yoon wa ku wàcc yoon wa doo gaaw a àgg fa nga jëm mu ne maa daama fekk mu ngi saxal moom taalibe bi xayruhum keneen bi qalbin ci xolam di xam keneen ku muy xool ci xolam mu ne laa yenaalu du mën a xam mukk maarifatul mawla xam borom but koy bi du mën a xam mukk yàlla ak xoolu man bàyyi maa wax lii bi itijaalin ci kaw laa ko wax nag maa ko wax ti cërlet man bàyyi ñis képp koo xam ne yaa ngi xool keneen yaa ngi xam keneen koy dugal ci sa xol bi maanaam lu sa sëriñ mu ne kooku doo mën a xam mukk maarifatu mawla doo mën a xam yàlla mukk man bàyyi maa wax lii bi itijaalin ci kaw laa koy wax waxuma ko sa waxee ndànk du waxu may wax ci suuf waaw dégg nga bàyyi ne wakkun na nga nekk maa sayqi di ànd ak sëriñ bi dawaa man toujours tarbahu ci loolu ngay ànd ak sëriñ bi tarbahu ci ngay amee bénéfice ci ngay amee li nga xam ne moom nga bëgg wakkun na nga nekk muhiban nekk ku bëgg sëriñ bi waa mi xan bëggel gu xóot lool bu dewee rek fa tuflihu ba ndanga texe di nga ko maa aflaha man aflaha illa bi sohbati man aflaha laa aflaha ma aslaha man aflaha illa bi sohbati man aflaha kenn du texe lu da nga ànd ku texe rek mu texel la dégg nga ko mata bàyyi na bi qadri ma tuhibuhu kam ni nga bëggee rek te naalu ci ngay amee am daadu ay tëbb yow daal sëriñ Cheikhu Tidiane mii maanaam ni nga ko bëggee rek noonu la lay tëbbi mata bàyyi na bi qadri ma tuhibuhu te naalu am daadu am na koo xam ne bëggam gi potam ndaa la su ñëwee mu solal la ca boo ñëwee am na koo xam ne bëggam gi paan la bu ñëwee mu solal la ko am na koo xam ne bëggam gi bërigo la boo ñëwee mu solal la ko am na boo xam ne bëggam gi maanaam beñwaar la boo ñëwee mu solal la ko am na si koo xam ne bëggam gi kaas la boo ñëwee mu solal la ci am na koo xam ne bëggee gi walaat la matut liitar kenn ku ci nekk ak la nga bëgg boo ñëwee mu solal la ko bu boobaa nag manki bi yow boo demee gis ñu xëppale la bul mere kenn merel sa bopp bi xadri ma tuyi bu tanaalu am daadu fu ni nga bëggee rek noonu la lay joxe dégg nga su ko defee bàyyi ne an fiq na nga joxe di nga ko tari an fiq na nga joxe tariqan ci yoon wi taalidan li nga xam ne yow yaa ko juddu fekk ko donn ko ci say donn ko di nga ko fit maanaam tariqan an fiq na nga joxe tariqan di nga ko taalidan na nga joxe li nga xam ne yow yaa ko juddu fekk ko ak li nga xam ne yow yaa ko liggéey am na koo xam ne dafa juddu fekk ñu liggéeyal ko ca kër ga ay way juróom liggéeyal ko moom ak li nga xam ne moo ko ñaqal boppam mu ne yooyu yëpp na nga fexe nga jox ko sëriñ bi ngir lan fi talla biri daaw ngir sàkku ngërëmam
baadir na nga gaaw in asaara bu fekkee junj na tusib na nga gaaw rek def junj ba yow daal fexe ba sëriñ bi fexeel ba diggoog moom ba nga xam ne bu junjee rek nga gaaw def junj boobu di nga ko su ko defee mu ne warda na nga wa ardi na nga gërëm warda na nga gërëm say xaka sa sëriñ wala ab kaaka donte sax daf lay jooyloo di nga ko waaw lakinnoo ndax li fi nekk xat xaddaaka jubal na la li xayri ci yiw foofu danga koy xaddam xam nga dafa wax ne dafa wax ne wardi na nga gërëm say xaka sa sëriñ wala ab kaaka donte daf lay jooyloo xam nga lu lay jooyloo neexut kon léeg-léeg sëriñ bi yooxu la wala mu teg loo xam ne lu métti la loolu bul ko jàmbat fekk rek daf lay natt waaw fekk rek daf lay natt mu ne laakin noo ndax li fi nekk kat xat xaddaak jubal na la li xëyri ci yiw kon ñi mari foofu darsu bi incha allah ba suba ñu commencé at